asalaamaaleykum gars yi ñooy leen di nuyu di leen ziar di bég di kontaan ci yéen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen canal YouTube Gueye Studio ñi ngi leen di jaajëfal bu baax fas yéenee tey ñëw defalaat leen beneen vidéo tey bi nag dafa jëm ci nan ngay defee miniature yu mucc ayib ci sa téléphone portable ak li nga xam ni mooy application InShot. kon su fekkente ni bëgg nga di defar miniature ci sa téléphone portable da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex incha allah boo ci paree di nga comprendre nan ngay defaree miniature yu mucc ayib te doo ci am benn coono ci diir bu gàtt. waaye balaa may commencer dafa am lu ma leen di ñaan bu ngeen xoolee fii ñu nekk nii ñooy ci benn canal YouTube bu ngeen xoolee canal YouTube bi mi ngi doon canal YouTube ku ñuy wax Abdoulaye Seydi peintre et infographiste. di jëmm joo xamante ni mën naa ni suñu frère la ñun ñëpp ba pare yàlla teg ko natt boo xam ni comme ñun ni ñu moomee suñu bopp man di def ay déplacement ci ni mu ñu neexee ci suñuy loxo suñuy tànk waaye suñu làmmiñ di wax ñu am kàllaama gu mucc ay ba ngeen di ñu dégg ni moom yàlla mayu ko loolu yàlla nag dalay may lii xañ la lee bu ngeen duggee ci kanaalam bii di ngeen xam ni am na lu ko yàlla xañ waaye nag am na lu ko yàlla may ndax sunu borom noonu lay defee ku ci nekk li gën ci yow la lay jox. bu ngeen duggee ba visiter kanaalam bii di ngeen xam ni yàlla jox na ko loo xamante ni man mii di wax ak yéen yor sama làmmeñ di wax muy leer ma yor sama loxo yi di ko yëkkati nu mu ma neexee di dox ak samay tànk moom Abdoulaye Seydi mii macha allah yàlla may na ko loo xam ni man mayuma ko man na loo xam ni man mënuma ko. léegi loolu mu man nag moom lay def ci kanaalam bi di ci def ay tutoriel di wane nan lañ koy defee mais bu ngeen xoolee canal bi fii may waxe ak yéen mi ngi am 557 abonnés te li ñu bëgg nag mooy canal bi ñëpp dem abonné ci képp kuy seetaan vidéo bi lenn rek laa lay ñaan képp koo xamante ni mus ngaa seetaan Ousseynou Gueye muy man mii di wax ak yéen ma def benn vidéo boo xam ni gis nga ci lenn loo xam ni njariñ la ñaanuma la nga fay ma xaalis waxuma la nga wax ma jërëjëf lenn rekk laa la ñaan ñëwal fii nga abonné ci kanaalu Abdoulaye Seydi bi mu doon lu yomb duggal ci canal bi gis nga fii ñu def s'abonner nga bës ko gis nga cloche bii génn nga bës ko mu laaj la ban option nga def nii ci kaw toutes les notifications jeex na bu ko defee vidéo bu mu dugalati nga mën a jot notification bi. waaye mbokk yi dama leen koo ñaan bu leen yem ci loolu bis bu leen YouTube envoyé notification ni Abdoulaye Seydi dugal na vidéo bu bees dama leen koo ñaan te yàlla tax dem leen ngeen seetaan vidéo bi boo leen ko seetaanee aimé leen vidéo bi te ngeen partagé ko seen gaa yëpp ñu mën a dem abonné ci ñu mën koo soutenir ndax kii yàlla teg na ko nattu waaye taxul mu lem ay loxoom taxul mu toog di yalwaan te pourtant am na ci sañ-sañ de ndax yàlla moo ko teg nattu bi tey jàmm bu ci nekk jullit bu ci nekk boo amee benn natt bi sañ ngaa toog say moroomi jullit di la jàppale ci li leen yàlla dénk waaye Abdoulaye Seydi deful loolu dafa jug di ñafe. bu ngeen demee ci kanalam bi ba lire description vidéo bi di ngeen gën a comprendre ni toogul di yaacaaral incha allah su fekkee bëgg nga cee abonné bul xaar vidéo bii ngay seetaan demal ci description bi boo ko cliquer premier lien bi ngay jot boo ci cliquer di nga dugg ci kanaalu Abdoulaye Seydi nga man cee abonné ngir yàlla ngeen abonné ci tey seetaan vidéo yi ngir loolu lañ ko mën a soutenir bu leen yem ci abonné dama bëgg bu ngeen abonné dee leen ci boole di seetaan parce que kanaalam bi balaa yàgg dafa war a am 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage bu ngeen abonné nag 1000 abonnés yi mën naa bañ a jafe mais yéen ñi abonné seetaan leen vidéo yi ndax mu mën a am 4000 heures de visionnage te ngeen di aimer di partager vidéo yi parce que aimer bi ngeen di aimer ak di commentaire lu ngeen commentaire baax na bu ngeen commentaire merci nice loo leen yéen commentaire leen lu baax rek loo xamante ni loolu parce que YouTube commentaire yu baax yooyu noonu ci lay sukkandiku xam ni vidéo bi am na solo nit ñi bëgg nañ ko mu gën di lancer vidéo bi nit ñi mën di ko gis di ko seetaan te ñun loolu lañ ci bëgg. tey waxuma leen ngeen abonné ci sama chaîne de dama ni ngeen dem ngeen abonné ci kanaalu Abdoulaye Seydi ngeen jàppalee ko loolu. bu ngeen ko defee seen bopp ngeen ko defal te du leen wàññi dara gratuit la ngeen koy def doo leen ci fay dara te incha allahu yàlla dina leen ci fay. kon nag dem leen ci description vidéo bi premier lien bi fa nekk ngeen cliquer ko ngeen dugg ci kanaalam ngeen abonné bu ngeen ci paree deuxième lien bi boo leen ko cliquer vidéo boobu ku ñuy wax Pape Mor Lo moo ko def ci Abdoulaye Seydi mi
nga xam ni lii may wax ni initiative bi ci moom la jóge muy suñu professeur Pape Mor Lo moom tamit bu ngeen cliquer ci deuxième lien bi di ngeen seetaan vidéo bi moom gën naa détaillé gën a xuus bu baax ci Abdoulaye Seydi bu ngeen seetaanee vidéo bi yaakaar naa ni di ngeen gën a am envie jàppale ki nga xam ni mooy Abdoulaye Seydi ci canal YouTube am bi kon na ngeen cliquer ci premier lien bi ngeen abonné waaye na ngeen cliquer ci deuxième lien bi ngeen suivre Pape Mor Lo ngeen seetaan li mu wax ci Abdoulaye Seydi te bu leen yem si loolu yéen ñi may laaj ay questions yu jëm si YouTube ak lépp loo leen bëgg a xam ci YouTube bu ngeen duggee ci canal boobu di ngeen comprendre ni youtubeur yëpp foofu lañ war a dem ñu abonné fa ñu suivre ko te doon na nit ku baax koo xamante ni tamit yemul ci li muy jàngal youtubeur yi ñu di ko def mais boo xoolee geste bii mu def ba tax man mu ndaw mi ma ñëw di ci topp ak sama yeneen moroom xalaat boobu moom mu génne ko ci xelam kon ñu xam ni kooku nit ku baax la kon dama leen di ñaan ñaari liens yi may def ci description bi na ngeen dem ngeen cliquer ko ngeen seetaan bu ngeen seetaanee rek du jaraat ngeen di wax dara di ngeen comprendre waaw kon loolu benn détail la woon bu ñu si bëgg a boole ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Seydi ngir yàlla dem leen ngeen abonné te ngeen seetaan vidéo yi te ngeen koy partager voilà kon léegi li ñuy def mooy dañuy jàll si li ñu tax a jug muy nan la ñuy defaree miniature ci li nga xam ne mooy application InShot kon ñu dem te ñëw. yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf. pour nga defar miniature ci sa téléphone portable nag application yi ko mën a defar bari na mais ñun tey application bi ñuy utiliser mooy application InShot boo xoolee moo nekk nii léegi bu ñu tijjee InShot boo xoolee vidéo photo collage keroog vidéo bi ñu mujjee defar fii la ñu duggoon parce que boobu dañ doon wone montage vidéo tey jii nag montage photo la parce que miniature la ñu bëgg a defar kon léegi li ñuy def mooy dañuy dugg photo bu ñu duggee photo dañuy sélectionner benn photo bu ñu sélectionner nag baax na parce que nekkul ni mooy feeñ ci miniature bi mais InShot soo duggee par défaut nga war a monter photo di nga teg benn photo mooy nekk programme bi nga soog a jël leneen looy jël nga teg ko ci kaw léegi ci biir loolu mën nañu jël fii photo bu ñu jël rek baax na mën nañoo jël photo bu ñu neex par exemple naa jël photo bi léegi boo xoolee teg naa photo bi lan laay def damay ñëw fii tàmbali liggéey fii ñu def toile ngay ñëw ñu dugg léegi nag comme que miniature la ñuy def miniature YouTube léegi mi ngi war a doon 16/9 kon dañuy sélectionner 16/9 gis nga wàññi na ko ñu ñëw fii ci flèche bi ñu bës léegi am nañu forme miniature lan la ñuy def fii la ñuy ñëw fii ñu def fond gis nga ñu bës ko léegi nag boo xoolee lii lépp ay fond la yoo xam ne bu si ne mën nga koo utiliser balaa nga koy utiliser nag lii la ñuy njëkk a def da ngay teg sa loxo nga appuyer fii si kaw photo bi nii photo bi nga teg bu ko defee nga glisser wàcc bu la neexee mu wàcc bu la neexee mu aju wala mu dem si côté bi foo ko jaarale baax na mais na génn léegi nag da ngay am benn fond bu blanc bi bu la neexee nga bàyyi ko nii nga teg sa programme si kaw nga bind li la neex bu dee da nga am looy bind bu dee da nga am photo booy teg wala loo mënti teg nga teg ko bu la neexee tamit nga changer ko nga def ko noir boo xoolee noir a ngi nii bu la neexee def noir ñu dellu blanc rouge gis nga yow yaay tànn couleur bu la neex gis nga lii lépp ay couleur la bu ko defee nga soog a bind si kaw boo defee nii tamit wala nga ñëw fii yaay fond ba léegi lii lépp ay couleur la yow daal yow yaa xam miniature bi ngay defar mën ngaa utiliser couleur yi yëpp bu la si neex ba mu des bii moom laa lay wax mën nga ko fee bàyyi ma cliquer ko boo xoolee ama couleur bii moom yaakaar naa ni junj doy na borom xel waaw gis nga dafa am yu mu nirool daal boo xoolee xawma rouge la xawma rose moo ngi si jaune vert bleu moom mi ngi noonu li mu dajale dafa bari kon moom waaw bu ngeen ko fi manee man daal fi laa koy bàyyi waaw léegi nag yii nii mën naa see jël bu ma neex léegi xam naa ni damay jël couleur bii boo xoolee couleur bii laa jël comprendre nga léegi waa bii baax na yaakaar naa dina baax léegi lan laay def damay dem
ma jël sama photo comme ni ngeen ko baaxoo gisee samay miniature tàmm naa di si teg sama photo. kon léegi fii laay dugg sticker duggee sticker waa li fi nekk nag bari na gis nga yii yëpp boo ko soxlaa boo ci laal rek mu tegu ci kaw nga placer ko fi nga ko bëggee gis nga nii am na flèche ay ciseaux cœur waaw yow daal waa yow yaay seet loo ci soxla même tamit soo glissé nii nga jugee droite jëm gauche gis nga yii yëpp mën nga leen a utiliser boo leen soxlaa même su fekkoon par exemple da ngaa soxla woon lu mel ni comme gis nga icône Facebook WhatsApp Instagram boo ci soxla boo bësee rek mu tegu waa gis nga j'espère que comprendre nga mais léegi yooyu comme que ñun soxla wuñ ci benn mais li ñu soxla fii la nekk gis nga ci galerie bi nii fii lañu war a jël benn photo kon léegi damay jël sama photo bi léegi su ma ko jëlee ma placer ko fi ma neex gis nga côté bu la neex mën nga ko faa bu la neexee mën koo yokk mën koo wàññi yaakaar naa taay bi mu yor dina baax ak man nii li may def mooy koy teg fii nii ci koñ bi ma placer ko ba ni ma ko bëggee baax na léegi lan laay def ma bind sama texte léegi lan la ñuy bind mën nañoo bind comment faire une belle miniature comment faire une belle miniature voilà léegi ñu wàññi ko ba mu gën a yam wàññi bi mën ngaa teg sa ñaari baaraam nga kebale ko comme ça ba ni nga ko bëggee bu la neexee tey nga jàpp ci flèche bi gis nga boo jàppee ci flèche bi nga régler ko ba ni nga ko bëggee nu mu gën a jube ci yow rek léegi buñ tegee texte bii nii baax na ni yaakaar naa comment faire une belle miniature léegi li ñuy def mooy ñu yokk ci sur mobile léegi ñu teg ko fii léegi lan la ñuy def fii mën nañ fi teg benn téléphone portable comme que sur mobile la ñu wax léegi nag InShot mën na bañ a am téléphone bi nga soxla mais da ngay dem Google nga tàppe téléphone portable après dina la indil ay photo nga télécharger ci bi nga bëgg xam nga day ànd ak arrière plan nga dem ci site internet bu ñuy wax remove GB soo ko tàppee Google site internet bi mu lay dugal mën nga faa dagg photo bi facilement bu ko defee arrière plan bi deñ nga koy utiliser léegi nag comme que man am naa si yoo xam ni moom laay utiliser defaroon naa ko ba pare lan laay def damay ñëw fii sticker comme fi ñu ñëwoon sànq ma jël gis nga mi ngi nii lan laay def wàññi ko ba ni ma ko bëggee ma teg ko fii léegi lan laa siy teg comment faire une belle miniature sur mobile naa cee teg avec application InShot léegi moom mën naa koo jël ma teg ko nii ma limité ko ba ni ma ko bëggee léegi damay dem ma jël benn photo InShot moom tamit ma teg ko même photo InShot bi application InShot bi nekk ci sama téléphone portable moom laa dugg sama menu bi ma def capture d'écran ma jël ko ma dagg ko ci site internet bi ma leen di wax remove GB léegi boo ko tegee nii lan moo des mën naa ci yokk en wolof ma teg ko nii léegi boo xoolee daanaka moo ngi bëgg a ñëw leneen li ma lay wax nag mooy couleur texte bi tamit mën nga ko modifier fu mu la neexee par exemple en wolof bi su ma ko bëggoon a modifier fii ci crayon bi laay cliquer gis nga ma cliquer fii nii couleur yi tijjeeku mën naa jël fii couleur bu ma neex
comprendre nga gis nga yaay tànn couleur bu la neex mais nag mën naa ko bàyyi ci blanc bi mu nekkoon parce que texte bi yëpp mën naa blanc rek. léegi boo xoolee bu yëpp boo xool gis mu dëng rek waa nga régler ba mu tolloo niceal yaakaar naa ni nii suñu ko bàyyee nii defe naa am nañu suñu miniature bu mucc ayib donte su fekkoon bëgg nañ see yokk leneen tamit mën nañ ci gën a yokkaat mais dañ koo defar mu basique nii rek comme ça yow boo seetaanee vidéo bi nga am idée wu defar sa miniature bopp te du am benn jafe-jafe yaakaar naa ni léegi fii nii laa am lu may modifier tuuti rek gis nga lépp loo bëgg a modifier weesagul da nga koy mën a modifier waat parce que U bi moom laa bëgg a def majuscule voilà ma tegaat ko fi mu nekkoon jeex na lan laay def enregistrer jeex na nii rek la ñuy defaree miniature ci InShot léegi suñu photo mi ngi nii gis nga am nañ suñu miniature kon fii lañ koy yemale yaakaar naa ni vidéo bi dina la jariñ su fekkee noonu la demee da ngay aimer vidéo bi te nga partager ko bul fàtte abonné bu ko defee yeneen vidéo yi ñuy defaraat dara bañ la see raw YouTube envoyé la notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na beneen vidéo boo bëggee loolu nag da ngay abonné te nga activer cloche de notification bi. balaa ñoo dem nag ñu fàttali leen li ñu leen waxoon ci commencement bi muy canal YouTube bi ñu leen doon wax muy bu Abdoulaye Seydi ngeen dem ngir yàlla ngeen abonné ci waaw loolu daal lañ leen di ñaan moom méttiwul yaakaar naa ni ñëpp mën nañ ko parce que Abdoulaye Seydi jàppale ko ci canal YouTube am bi lu yomb la amal connexion internet yor sa téléphone dugg YouTube abonneel ko di ko suivre lii rek lañ leen ñaan ñoo ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo jàmm ak jàmm ba beneen yoon. abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf.